asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñëwaat nañ tey ci seen beneen vidéo ci cours bii di JavaScript tey nag ñu fas yéene gis lu ñuy wax syntaxe JavaScript maanaam syntaxe nag mooy règle yi nga xamante ni maanaam moom la ñu tënk ngir ñu mën ko jëfandikoo ci langage bi di JavaScript maanaam langage bu ne dafa am ay syntaxe sax mooy naka lañ ko war a jëfandikoowee kon moom lañ leen wax ni syntaxe JavaScript mooy ensemble règle yi nga xam ne maanaam tënk nañ ko ci programme pour nga mën a coder en JavaScript ba tey programme JavaScript ay instruction yu bare la comme ci yeneen langage yëpp instruction par ay ordre yoo jox machine bi ni ko del def nangam loolu la ñuy wax instruction yoo xam ne dañ leen di war a exécuter benn par benn par exemple lii benn instruction la am nañ beneen instruction par ligne instruction bu ci nekk point virgule lay jeexee donc moo tax mu leen programme liste d'instruction la ay instruction yu bari yu ñu war a exécuter benn par benn ci navigateur web bi instruction yi nag lan moo leen di séparer point virgule donc saa yoo gisee point virgule rek mooy war ni benn instruction jeex na beneen moo ci tegu par exemple ligne bi da nga ñëw ba fii gis ne am na point virgule mooy tekki ni instruction bi jeex na lii beneen instruction la point virgule bi mooy waree woon ni jeex na donc instruction yu bari la ñoom ñoo lay donc wan ni benn bu ci nekk point virgule mooy séparer ak moromam exemple la ngi nii kon lii ay suite d'instruction la ba tey instruction JavaScript nag dafa am ay valeurs yu bari yu ay li ko composé maanaam boo amee benn instruction mën am ay valeurs instruction par exemple supposons instruction bi am na ay valeurs par exemple 5 valeurs la 6 valeurs la ci instruction bi bokk na ci li ko composé mooy am na valeur 5 beneen instruction bi bokk na ci li ko composé mooy am na valeur 6 donc li composé instruction mën na nekk ay valeurs wala mu nekk ay opérateur mooy comme plus moins multiplication division yooyu par exemple fii nii am naa benn instruction boo xamante ne bokk na ci li ko composé ay opérateur mën na nekk ay expression tamit par exemple x plus y li expression la par exemple x plus y mën na am aussi ay mots-clés mooy yoo xam ne JavaScript moom moo ko moomal boppam comme nii par exemple var mot-clé JavaScript la pour déclarer variable voilà mën na am aussi ay commentaires yi aussi danañ gis nañ nuñ ko doon defee bu dee benn commentaire sur une ligne nga def double slash bu dee commentaire sur plusieurs lignes nga def étoile slash après nga tëjee ko par slash boo koy ibbi étoile slash boo koy tëj nga def étoile slash voilà slash étoile mooy ibbi étoile slash mooy tëj comme niñ ko gisee woon ci cours bi passé ba tey ñu ñëw kon ci syntaxe yi maanaam ba tey syntaxe JavaScript valeur dafay fixe mbaa muy changer donc loolu moom xam ngeen ko donc bu dee lu fixe constante lañ koy wax bu dee luy changer moom variable lañ koy wax voilà donc moom la ñuy wax mais bu dee fii ci JavaScript valeur fixe ñu ngi koy woowee valeur littérale waaw mooy constante rek daal loo xam ni du changer waaye ngeen jàpp ne mën nañ ko woowee constante ci yeneen langage de programmation waaye ci JavaScript ñu ngi koy woowee valeur littérale ngeen jàpp ko kon saa yu leen laajee lan mooy valeur littérale ci JavaScript ngeen xam ne moom mooy valeur constante bu fixe boo xam du changer exemple voilà donc kii ñu jox la ay quelques exemples ay mën a nekk UGB mën a nekk Ndar mën a nekk et cetera ak yeneen yu dul ñoom daal waaye lu mat a bàyyi xel mooy nombre décimal yi maanaam nombre yi nga xam dafa am virgule yooyu virgule bi point nga koy def mais pas virgule par exemple soo bëggee bind 10,5 ngay bind mais doo def 10,5 loolu aussi ngeen jàpp ka voilà donc bu dee nag kon variable mooy loo xam ni dafay changer kon variable lañ ko woowee littéral mooy lu fixe variable mooy luy changer te ci programmation ñaari façon yooyu rek nga mën a am soit nga am variable wala nga am constante kon constante fii nii ñu ngi koy woowee littéral en JavaScript ba tey ñu dugg ci wàllum variable pour yaatal donc lan mooy variable mooy loo xam ni maanaam mën na changer à tout moment
donc variable bi dañ leen di jëfandikoo ngir denc ay valeur ay données ay valeur voilà donc JavaScript nag dafay jëfandikoo mot-clé bu ñuy wax var pour mën a déclarer variable donc bu may déclarer variable x par exemple ci JavaScript damay def var après ma def x def point virgule nii la ñuy déclarer variable ci JavaScript kon ñu xamee que noonu toujours nag ci bi bu leen fàtte ni booy créer JavaScript da ngay def script tëjee que /script lépp luy JavaScript bi ci diggante bi lay nekk maanaam ci biir ngeen xam loolu bu baax voilà kon mot-clé var ngay jëfandikoo pour déclarer variable signe égal bi moom ngay jëfandikoo ngir sa variable nga jox ko benn valeur waaw pour utiliser pour attribuer des valeurs aux variables soo bëggee jël ay valeurs jox leen variable égal ngay jëfandikoo par exemple fii déclarer naa var x point virgule mooy tekki ni déclarer naa créer naa sama variable bu tudd x su ma ko bëggee jox valeur nag damay def x ma def égal par exemple 5 fii jox naa ko valeur donc signe égal bi mooy tax nga mën a def lu ñuy wax affectation ci informatique ci langage de programmation mooy nga jox sa benn variable une valeur voilà donner à une variable une valeur donc gis nga fii ñu jox la exemple var x fii ñu jox x égale 6 point virgule bu leen fàtte ni tout le temps nag bu ngeen deful point virgule rek mooy tekki ni instruction bi moom jeexagul donc bu leen fàtte point virgule yi lu obligatoire la voilà ba tey ci wàllum opérateur yi JavaScript dafay jëfandikoo opérateur arithmétique yi comme plus moins multiplication ak division yi la ñuy wax opérateur arithmétique pour calculer ay valeurs exemple par exemple mën nga def 5 plus 6 le tout multiplié par 10 exemple voilà donc gis nga am nañ fii benn opération arithmétique plus am nañ beneen opérateur arithmétique multiplication donc JavaScript nag dafay utiliser opérateur d'affectation loolu la doon wax léegi affectation maanaam égal bi pour nga jox ay valeur sa ay variable saa yoo ko bëggee jox valeur rek égal bi ngay utiliser moom mooy opérateur d'affectation kon ngeen jàpp ne opérateur d'affectation moom mooy égal la te lan lay jariñ mooy nga jël benn valeur jox ko sa variable donc saa yoo bëggee def loolu rek opérateur d'affectation égal ngay jëfandikoo donc beneen bi ci topp expression yi en JavaScript expression nag combinaison de valeurs et de variables d'opérateurs pour calculer benn valeur maanaam soo jëlee ay valeur lu mel ne ay 5 10 par exemple ak ay variables comme x ak ay opérateurs comme kii yëpp nga boole leen loolu la ñuy wax expression par exemple 5 fois 10 lii expression la x fois 10 parce que dama boole variable opérateur ak valeur fii dama jël valeur opérateur valeur fii ma jël valeur ma jël opérateur gis nga valeur opérateur valeur gis nga donc par exemple su ma jëlee Salif plus espace plus Ndour donc moo lay jox Salif espace Ndour voilà exemple donc loolu mooy yox expression mooy saa yoo jëlee yu mel noonu boole leen ba tey mot-clé yi dañ leen di jëfandikoo pour identifier ay actions yu ñu war a def maanaam mot-clé nag foo ko gisee rek ay mots la yoo xamante ni moom JavaScript moo ko créé boppam du yéen a koy créé mais JavaScript moom moo ko créé exemple mot-clé var bi saa yoo ko gisee rek kon dafay wax navigateur bi ni maa ngi nekk di créer variable kon navigateur bi saa yu gisee var ci biir JavaScript day xam ni kat variable lañ nekk di créer exemple bi su ma defee var x point virgule kon navigateur bi xam na ne créé nañ benn variable bu tudd x su gisee ma def x égal mooy égal kat jàngal naa ne léegi nii moom mooy opérateur d'affectation kon x bii laa bëgg a jox valeur lan mooy nekk valeur am mooy 5 plus 6 kon x valeur am 11 lay daal di nekk kon loolu itam leer na voilà les commentaires yi instruction JavaScript yi yëpp du ñoom la ñuy exécuter maanaam commentaire moom yàgg naa leen a wax ne lu ñuy ignorer la bokkul ci programme bi pour yéen la saa yu gisee commentaire daf koy ignorer complètement day mel ne nekkul ci code bi sax parce que pour yéen ñiy gis kese la mais moom du ko reconnaître commentaire moom
benn programme informatique du reconnaître ay commentaires parce que day jàpp ne ay commentaires la rek voilà code bépp code boo placé après double slash yi maanaam nga def slash pare def texte loolu commentaire la koy jàppe wala nga def que entre slash étoile ak étoile slash donc yooyu yëpp ay commentaire la leen jàppee ci exemple ma nekk ci biir code JavaScript ma bind lii gis na ne variable la créé x ba joxale ko valeur sax instruction bi jeex na mais lii commentaire la koy jàppee daf koy ignorer parce que lu tax lépp loo xamante ni da nga ko bind ci après slash commentaire la koy jàppee kon du ko jëfandikoo gis nga fii su ma defee slash daal di bind lii yëpp da koy ignorer commentaire la koy jàppee gis nga bu leen kon xool nga xam ne fii kon même am nga var x égale nanga mais du ko considérer parce que du jàpp ne ay variable bu ñu déclaré mais commentaire la koy jàppee lu tax parce que li ko jiitu mooy slash kon lépp loo xamante ni da nga ko bind après slash rek loolu moom commentaire la ngeen jàpp ko noonu par exemple tey su ma ñëwee fii xam nga déclaré naa variable mais su ma ñëwoon def slash rek déclaré tuma variable parce que reconnaître tu ko donc fii su ma ñëwaatoon encore slash ba tey gis nga commentaire la koy jàppee kon mooy tekki ni sama biir script aw ma ci benn code parce que lii ay commentaire rek laa ci am léegi kon loolu leer na voilà ba tey ci syntaxe yi identificateur mooy tur yi ngay utiliser pour tuddee ko sa ay variable voilà dinañ ñëw léegi lan mooy identificateur par exemple su ma defee x moom mooy identificateur mooy sama variable x laa ko tuddee voilà règle yi nga xamante ne nag moom la ñu wax ne moom la ñu war a pratiquer pour que nga am ay tur yu légal ci programmation bi lu ci ëpp danañ ci lu ci ëpp sax ñoom ñoo ko bokk bu dee PHP JavaScript yëpp daanaka benn la waaye bu dee ci JavaScript saa yooy tuddee variable saa yooy créer variable premier caractère bi moom lettre la war a nekk wala mu nekk trait de soulignement wala sax bu la nekkee nga def ci signe $, mais $ moom d'habitude PHP la ñuy faral di gën a kii waaye terewul JavaScript bu la neexee nga ñëw sa variable tuddee par exemple fii mën naa ko tuddee x lettre wala ma commencé que point ma commencé que tiret bi wala sax su ma neexoon ma ñëw commencé que signe $. donc yooyu mooy règle yi daal bu dee ci wàllu JavaScript ngeen xamee ko noonu donc dafa am règle kon bépp variable booy créer premier caractère bi moom na nekk lettre mbaa mu nekk trait de soulignement bii ci suuf mbaa mu nekk signe $. yaay xool bu la ci neex na nga commencé variable nag moom comme niñ ko xamee caractères yi nga xamante ni donc mën nga ko jëfandikoo kon mooy ay lettres wala ay chiffres wala ay tiret de soulignement wala signe $, donc mooy li ñu leen jàngal léegi waaye caractères spéciaux yi comme yi am accent yooyu dañ koy tere maanaam mënoo créer variable boo xam dafa am accent aigu wala a accent grave wala c cédille wala i tréma wala yu mel noonu par exemple mën naa créer variable par exemple var UVS mais mënuma créer variable bu tudd var école lii c'est faux parce que dafa am accent aigu donc boo bëggee tuddee sa variable école da ngay def sans accent kon loolu itam leer na voilà léegi nag mots yi nga xamante ne ay mots réservés la nga xam ne JavaScript moo ko moom yooyu sañoo ko jëfandikoo di ko tuddee waat variable par exemple awma droit jël variable di ko tuddee var c'est faux parce que var déjà JavaScript moo ko créé pour wan navigateur ni que maa ngi nekk di créer variable donc sa turu variable mënoo ko tuddee waat var il faut nga tuddee ko leneen lu dul var voilà ok ba tey nombre yi autorisé wuñu leen pour nga commencer ko variable kon JavaScript dafay tere ngay tuddee variable di ko commencer 1 wala 0 wala ay nombre voilà donc yooyu yëpp dañ koy tere léegi sensibilité à la casse maanaam est-ce que JavaScript langage bu sensible à la casse la mu ne la identificateur JavaScript yëpp dañoo sensible à la casse kon tey sooy créer benn variable boo xamante ni nga ko tuddee last name boo xam dafa am n majuscule ak last name lépp minuscule dafay jàpp ne ñaari variable yu wuute la
ndax JavaScript dafa sensible à la casse sooy tuddee variable benn variable ni nga koy tuddee rek noonu nga koy utiliser waaye mënoo créer variable last name bu am n minuscule ba pare majuscule ba pare soo koy woo wala soo koy utiliser feneen di ko def ak n minuscule dafay jàpp ne ñaari variable yu différent la dafay faux bu boobaa donc kon ngeen xam ne JavaScript langage bu sensible à la casse la pour identificateur voilà léegi nag ñu wan leen ñetti façon yu ñu la nomenclature maanaam naka ñetti façon yoo xam mën nga leen a tuddee say variable ñetti façon yoo xam ne dañ koy jëfandikoo presque ci langage de programmation yëpp exemple mën nga def nom tiré famille espace moom mënoo tuddee sa variable ak espace mënta nekk par exemple bu fekkee ne da nga bëgg variable mën nga jëfandikoo trait d'union exemple gis nga ma jox leen nom famille carte tiré mère voilà donc bu fekkente ni yooyu nee na jëfandikoo woon ko dañ koy tere lu tax parce que nee na trait d'union bi nee na dañ koy utiliser comme opérateur de soustraction maanaam sooy def deux moins nangam donc kon sañoo ko utiliser lu dul da ngay def soustraction trait d'union bi loolu mooy première règle bi kon sooy tudd sa ay variable bul utiliser jamais trait d'union parce que trait d'union moins la ko JavaScript di comprendre waaye mën nga utiliser tiré bi par exemple nom famille ñaari mots la mën nga leen séparer par tiré bi suuf mais pas trait d'union tiré bi rek ngay mën a jëfandikoo su ma doon créer variable bu mu bëgg a tuddee Macky Sall mën naa def par exemple Macky ak S majuscule Sall comme ça par exemple noonu comme xaar ñu def déjà bi jot a jàng par exemple mën nga def corona tiré virus exemple voilà donc lii nangu nañ ko corona tiré virus amoo droit def espace amoo droit def trait d'union parce que trait d'union bi da koy jàppee moins signe moins donc loolu mooy bi mu leen di ko wax nii mën nga utiliser benn convention bu développeur yi si àdduna bi yëpp di jëfandikoo bu tudd convention camel case mooy da ngay am ay par exemple gis nga fii nom de famille 3 mots laa am waaye moo bu ci nekk majuscule lay commencer gis nga N majuscule D majuscule F majuscule voilà waaye li ñu leen di conseiller mooy première bi lettre bi tout le temps da nekk en minuscule par exemple su ma doon def coronavirus par exemple nii mën naa def corona beneen moo bi su fekkoon deux mots la quoi virus mën naa def ni Sénégal par exemple voilà gis nga am naa variable bi mais respecté naa convention camel case mooy am naa ñetti mots corona am naa virus am naa Sénégal c'est collé mais gis nga virus V majuscule Sénégal S majuscule waaye bi C minuscule la commencé su ma doon créer benn variable bu mu bëgg tuddee président de la république donc nii laa koy tuddee président de la république voilà gis nga lii mooy convention camel case chaque mot day commencer par une majuscule sauf le premier loolu mooy convention camel case loolu nag loolu laa leen di conseiller parce que développeur yi si àdduna bi yëpp daanaka loolu ni la ñuy créer seen variable yi voilà donc ba tey variable yi ay conteneur lañu variable waxoon naa leen ay conteneur lañu yoo xam ne dañ leen créer ngir ñuy denc ay données exemple wanoon naa leen ni leen xaaral leen exemple gis nga fii su ma créer var x mooy créer naa benn variable x donc x conteneur lay nekk lan mooy conteneur exemple machine bi dafay créer benn espace nii boo xam ni turam x la waaw donc li mooy conteneur parce que dafa war a denc dara léegi su ma ko affecté valeur x égale 5 ci lay daal di jël 5 def ko ci biir voilà donc loolu moo tax ñu leen wax ay conteneur
déclaration ak affectation jàng nañ ko booy déclarer variable da ngay jëfandikoo var après jël sa turu variable def point virgule mooy comme ni ma def léegi var sama turu variable x après point virgule noonu la ñuy déclarer variable sooy lire variable boo déclaré wul dafa erreur lay am par exemple mënoo jékki rek di jëfandikoo benn variable bu tudd z te déclaré woo ko woon donc balaa ngay jëfandikoo variable il faut que nga déclaré ko moo tax mun la booy jéem a lire variable boo déclaré wul dafay provoquer erreur kon loolu leer na par exemple ma ñëw fii gisoon nañu Windows point alert Windows point alert x par exemple voilà fii ma ñëw pour lire x ñu xool la gis nga 5 x égale à 5 parce que léegi xoolal ma ñëw jéem a lire benn variable tur z alors que déclaré wu ma ko woon donc su ma koy jéem a lire luy xew ma ñëw actualiser gis nga erreur la parce que xamul z d'accord voilà donc variable boo déclaré nag te joxoo ko benn valeur indéfini lay defal undefined mooy déclaré nga variable mais amul valeur par exemple nga fii z déclaré wu ma ko donc erreur mais su fekkoon dama ko déclaré par exemple ma ñëw def var z déclaré naa mais joxuma ko benn valeur nag ma ñëw pour bëgg ko lire undefined la lay wax daal indéfini maanaam amul valeur gis nga undefined la lay wax parce que amul valeur moo tax ok donc boo déclaré variable jox ko valeur mën nga koo lire su fekkee da nga ko déclaré joxoo ko valeur undefined la lay bindal waaye bu fekkee déclaré woo ko nag bëgg ko lire erreur ngay am kon ñett yooyu ngeen jàpp ko bu baax identificateur nag ba tey identificateur variable dañ ko war a identifier par benn tur bu unique boo xam moom rek moo koy moom voilà loolu lañu woo identificateur par exemple variable x bi ma déclaré x mooy identificateur am gis nga lii mooy identificateur li mooy valeur am loolu mooy identificateur mooy turu variable bi identificateur bi mën na nekk lu gàtt comme x wala ay y comme mën na nekk lu gudd comme ay nom wala âge président de la république comme yooyu ñu doon wane exemple yooyu donc yaay xool noo bëgg a tuddee sa variable voilà donc règle yi tamit wan nañ ko léegi ci côté syntaxe bi mooy nan nga am droit tuddee sa variable nan nga ko mënut a tuddee et cetera yooyu yëpp kon wane nañ ko léegi nag ñu xool ci portée variable yi donc portée variable yi mën na nekk ay variable globale wala ay variable locale maanaam fan lañ leen mën a gisee fan lañ mën a àgg wala fan lañ mën a àgg variable globale boo koy déclaré ci tàmbali script bi rek nga koy déclaré maanaam fii ci kaw ni comme yi nii ay variable globale donc dama ñëw après script bi rek ma déclaré variable donc moo tax mu la variable globale da nga koy déclaré ci tàmbali waayu script bi donc soo xasee ba déclaré ci kaw rek mën nga accéder ci n'importe où ci biir programme bi ci endroit yëpp ci biir programme waaye bu dee variable locale la nag moom da nga koy déclaré ci biir fonction variable bu ñu déclaré ci biir fonction moom variable locale la donc ñi ngi ko mën a jëfandikoo ci biir fonction biñ ko déclaré woon kese lañ ko mën a jëfandikoo donc su ma déclaré variable ci kaw ci tàmbali waayu script ba donc variable globale la mën naa ko utiliser ci biir programme bi yëpp waaye bu dee variable boo xam dama ko déclaré ci biir fonction kon loolu variable locale la ci biir fonction ba ma ko déclaré rek laa koy mën a utiliser loolu tamit leer na kon ngeen comprendre loolu mooy portée variable globale ak variable locale ñu wan leen ay exemple déclaré naa benn variable ma variable Cheikh ak beneen variable ma variable égale à 10 donc type de variable bi nag mi ngi dépendre ci valeur bi ñu ko jox par exemple fii
par exemple fii da lay jàngal type yi type maanaam par exemple su ma créé benn variable ma variable bi nga jox ko valeur Cheikh kon type bi string la string mooy chaîne de caractère su fekkoon dama ko jox 10 type am entier la donc variable bi kañ lay am type su ma ko joxee valeur rek automatiquement ci lay am type mais ci tàmbali bi moom du amagum type ah du amagum type voilà ci programmation type de données yi dañu am importance am na ay langage sax yoo xam ne ñoom booy déclarer variable da nga koy jox type forcément mais yooyu mooy langage yi wax fortement typé mais yu mel ne JavaScript wala ay PHP ay langage faiblement typé lañ donc mën nga déclarer variable te du amagum type mais soo ko joxee valeur nag foofu lay amee type parce que type bi dafay dépendre ci valeur bi mu am moo tax kon exemple su ma créé var x égale 16 plus Volvo donc lii type bi day daal di nekk chaîne voilà variable JavaScript yi mën na leen jëfandikoo ci nu wuute exemple la ñu nii créé naa benn variable longueur valeur am 16 la kon type nombre la maanaam entier fii ma déclaré variable bu tudd prénom jox ko valeur Johnson kon type am chaîne la fii ma déclaré benn variable jox ko prénom Modou virgule non fay type objet la parce que dafa jël plusieurs valeurs moo tax dinañ gën a jàng loolu te type yi dañ ci ñëw bu gën a yaatu kon ba tey JavaScript type bi kon dafa dynamique maanaam mi ngi dépendre ci valeur bi mu am d'accord donc mën nga jël aussi benn variable mu am ay types yu wuute en même temps su ma ñëwee déclarer variable x par exemple xam nga x fii amul type amul valeur amul type mais ñëw naa fii daal di koy jox benn valeur 5 donc kon type am lan la nombre parce que valeur 5 la ma ñëwaat même variable ma jox ko John changé na type bi léegi chaîne la nekkatul nombre parce que valeur am John la kon loolu mooy lu jëm ci wàllum variable yi kon ñu yemale ko fii en attendant pour mu bañ a gudd bu ko defee ñu defaat beneen vidéo boo xam ne dafay dugg ci type de données yi am ci JavaScript kon su ngeen amee ay question mën ngeen envoyer email ci adresse bi cherifly@gmail.com voilà comme ça dinaa mën a tontu seen laaj yëpp incha allah jërë ngeen jëf.